Mahmadan Baye Fall lañ may wax. inondation yi ci dëkk bi de moom soxna si wax dëgg fa yàlla sonal na askan wi lool wax dëgg fa yàlla ndax fi mu toll nii boo xoolee nii suñu ginnaaw nii gis nga ko nii ba ci ginnaaw nii sappoor yaa ngi foofu di pompe ndax inondation beeg ndox mu bari mi boo continuer ba dem Dingri lépp am ndox la citoyen yi nekkoon foofu yëpp dañoo mujj génn dem di wuti ji maanaam fi nga xam ne ni fa lañ dëkk pour lan ndox mee leen génne wax dëgg fa yàlla askanu Sénégal yi sonn nañ lool ci inondation bi ak tëli yu bon yi nga xamante ni maanaam vraiment ñun chauffeurs yi nga xamante ni dañuy dawal di yëngu ci tëli yi am na fi tëli yoo xamante ni baaxul ndox mi da cee taa ba pare sonal nañu ba pare tëli dañoo toj ba pare ndox mi taa ci bu fekkee ne yow gan nga ci dëkk bi xamoo loolu mën na la yàqal lu bare boo ci dugg ñuy woote nag ndimbal bëgg ku ñuy dimbale ci tëli yi yàqu yeeg inondation yi nga xamee ni dafa am ci dëkk bi wax dëgg fa yàlla ndax gis nga dëkkandoo yi suñu ginnaaw nii dañoo mujj génn seeni kër ndax la ndox mu bari te gisuñu kenn koo xamante ni ñëw nga ñu pour dimbale ñu lu weesu lu du suñu mbokki sappoor yi suñu dëkkandoo yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk fii di pompe am na ci ndox moo xam ne daaw la ba léegi mi ngi ci biir kër yi te loolu vraiment jaaxal nañu sonn nañu gis nga tëli bi nga xam ne ni moo jëm hôpital fii ngay taxaw ci intersection bi ni dafa toj beneen intersection ba dafa toj oto sappoor bi saa maara deytaal ba malaat amee bu koy jël nii lay jaar te tëli yëpp dafa toj ba li ngay àgg hôpital dafa taa te loolu wax dëgg fa yàlla war nañ cee mën a jóg mën ñoo dimbale bañ jóg ci situation bii ñuy dund nii ci dëkk bi vraiment ci Sénégal gii ñu nekk ne dañuy laaj nag ba xam ban Sénégal la ñu lekk ñun parce que tey ji baadoolo yi sonn nañu lool gisuñu kenn ku leen dimbale ñuy woo nag woo état pour ci mën a ñëw jàppale ñu te yàlla tax mu jëlee ñu ci ndox mi nga xamante ni ñun ñëpp dañoo génn suñuy kër ak tëli yu toj yi soxna si ñun daal boo bëggee dégg-dëgg mooy sonn nañ lool ñu ngi woote dimbal nag ku ñu mën a dimbale te yàlla tax ak jëmmi maam Cheikh Rafal ñu ngi lay woo ci inondation yi ak tëli yu toj yi. daaw ba ren ci lañ dëkk ndox mi dañu daaw ba nëgë ni man samay néeg daa daan man maa jël jogante bi samay néeg dafa daanu ba kër gi ma taxoon lañ ma abal fi ne nii dañuy wàcc ci biir kër gi ñi ma dëkkal nii ñee génn nañ ñi ci des luyee ji nañ ci des moom ci biir ndox mi ku ñu wax xaar jaxate mi ngi ni boo tourné moom ndox mi dëkk ci biir kër gi bu tegee tànkam ci kawla bi sax ci ndox lay teg ci la dëkk ndax amul fu mu dëkk sonn nañ daaw jéeg ba ne ñoo ndox mi amul changement benn yoon ñu daal suñuy sant yàlla ku ñuy dimbali la ñuy wër te yàlla tax sonn nañ ci ndox mi lool daaw jéeg ba ne ma de ñoo ndox mi amuñ fu ñu jëm amuñu fu ñu dëkk dañoo bëgg ngeen dimbali te yàlla tax mbedd yeeg yëpp fépp a indoone boo taxee fii nii ngay seen muy leer na lépp ndox la